asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu mbokk yi maa leen nuyu di leen ziar bu baax tey nag damaa ñëw tey pour jàngal leen maanaam tabian muy lu simple rek loo xam ne aajowul kenn di ci sonal kenn wala kenn koo xam si ne nii day jóg dem si din na ko dama bëgg nga xamal ma sama tabian wala dama bëgg ma xam ndax man suuf laa wala safara laa wala ngelaw laa wala ndox laa loolu. tey damaa bëgg yéen fu ngeen mën a toog seen kër yi rek ngeen defal ko seen bopp daal dégg ngeen te dafa baax pour nit mën ko xam nga xam yow yaay kan ba xam yow suuf nga ndox nga wala ngelaw nga ndax tey su fekkee da nga bëgg sëy ak nit kooku noonu foog nga xam yow lan nga ak moom lan la ndax ànd ngeen wala mën leen ànd te loolu jarul dem si kenn mën ngaa toog nga defal ko sa bopp te loolu dafa baax loolu mais waxuma la sax koy sëyal mais koy jëflanteel wala koy àndal. wala koy faral di nekkal tout le temps wala yu demee noonu war ngaa xool ba xam ne yi ñaar seen mbir ànd na dégg nga ginnaaw nag bu fekkee ne àndul am na nag ay sarax yu ci mën a dem am na ay ñaan yu ci mën a dem mais tey dañuy ñëw rek pour jàngal leen nag ngeen xamee ndax yéenay ñan loolu dafa baax trop doomu aadama bi mën ko xam téere bi nag da koy jàngale comme li ngeen gis nii tey loolu laa fas yéene incha allahu taala pour indil leen ci ay leeral indil leen ci ay njàngale pour ngeen xamal ko seen bopp. defal ko seen bopp xam yeneen ñan nga xam ne ëllëg képp koo bëgg parce que am na yenn saa yi da ngay dugg si jigéen nga yàqu jigéen dugg si góor yàqu parce que da nga naan kii bu ma commencé nekk moom ba léegi gisuma samay mbir day tardé nga gis góor gi wax loolu jigéen gi wax loolu ndax loolu seen diggante da ngeen a àndul moo tax te àndoo leen si ay yàq-yàqu rek kii bu jógee si lii dal si lee bu jógee si lee dalaat si lële nga gis koo xam ne day am takk nit mu ñàkk. nga gis jigéen boo xam ne situation day baax mu sëy góor ñàkk dégg nga vice versa daal dafa nekk loo xam ne dafa bëri tey nag loolu leen bëgg a indil wan leen ko yomb na sa tur ngay bind ak sa sant bind sa turu yaay bind sa sant yaay bu ko defee nga isaab ko isaab mooy nga toj ko jàngaloon noonu naa ko sax si benn vidéo comme tableau bi nga xam ne mooy wane chiffre yi comme boo bindee sa tur xam nga Mouhamed 92 la. bu ko defee yow boo bindee sa tur ak sa sant nga bind sa turu yaay ak sa sant yaay su ko defee yow da nga xam yow sa chiffre ñaata la bu dee sa chiffre da laa jox 15 nga bind 15 à part sa chiffre yaay jox la 27 nga bind 15 plus 27 lu mu lay jox noonu moom ngay moyen par 4 tableau bii moo leen koy jàngal gis nga alif 1 la ba 2 jim 3 ba chine 1000 su ko defee après yow tur bu nekk rek da nga lettre bu nekk rek xam nga. ban kii la jàpp ban chiffre la jàpp nga calculer ko mu jox la nombre bi sa tur bu dee 100 la nga jël 100 nga def plus sa tur yaay nekk 400 nga jël 100 plus 400 su ko defee chiffre bu mu lay jox maanaam mënoo la jox 700 wala 750 nga si moins 4 di si moins 4 di si moins 4 di si moins 4 gisoo moins 4 boobu ngay gis ma bind égal mooy chiffre bu mu lay jox moom ngay moins 4 soo ko moins 4 di moins 4 nga gis ne des na 1 bi nga xam ne yow safara nga gis ne des na 2 nga xam ne yow ngelaw nga gis ne des na 3 nga xam ne yow ndox nga gis ne des na 4 nga xam ne yow suuf nga mais nag ngeen ñëw ngeen xool ñii ñoo mën a ànd ngelaw ak safara mën nañoo ànd mooy point bu ma def noonu safara ak ndox duñu laalante suuf ak ngelaw duñu ànd foofu yaakaar naa leer na safara ak ndox duñu ànd suuf ak ngelaw duñu ànd dégg nga léegi su ko defee ndox nag ak ngelaw moom mën nañoo ànd kon ngelaw ak safara ñoo mën a ànd ndox ak ngelaw ñoo mën a ànd yéen a ngi gis mais safara ak ndox duñu ànd suuf ak ngelaw duñu ànd su ko defee ngeen bàyyi ko xel ndaxte tey lu mën a ànd yow doomu aadama bi di nga ko mën a xam ndaxte xam nga tey boo jëlee tey suuf fekk safara nga sotti si suuf si safara bi dafay fay safara bi tamit également la même chose dégg nga soo jëlee ndox sotti ko si safara mu fay dégg nga mais ngelaw ak safara àndi nañ ndaxte tey booy bëggee upp da ngay jël ngelaw nga upp nga kii ko wantaay bi nga upp mu gën a boy dégg nga loolu yow sa xel sax di nga mën a xam ne lii ak lii ñoo ànd lii ak lii ànd kon mi ngi noonu yomb na tey lii laa leen di jàngalagum tey mu jàngale bu simple mais dinaa ñëwaat mu gën a yaatu incha allahu taala kon maa ngi yem fi di jox di daje ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah